waaw waaw ndaysan ko fay ñaan
vraiment koy yire nak ci calendrier bu meun tam yire ak bu kolon na sel sa ya til mo te ni le stress mo sul Hello.
في البرنامج هذا واي kuno di wakam acca de ha wona wuti musique musique ak ñu rako nouvelisation de lgb hotel waye tamit grand commerçant di ñu marché tiaré dari goro 6 rdh kona musambe nga josono yeen sañe bo musique mes moti be mer on met met andoanda I'm
Thank you.